Samb Bousso Mbacke ibnu Alaaji Fallu Mbacke moo nekk ni jërëjëf Mbacke ànd ak sëñ Mouhamadou Mamoun Niang ki ibnu Alaaji Fallu Mbacke ki mooy sëñ Jiili ibnu Alhaaji Mouhamadul Fadal Mbacke mooy xalifa sëñ Fallu Mbacke yal na yàlla yàggal ab taxawaayam ci kanam njaboot gi mi ngi ànd ak Alaaji Baara Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mooy rakkam ak sëriñ Ibrahima waaw ànd ak sëriñ Ibrahima Mbacke ibnu sëñ Abo Mbacke ibnu Alaaji Fallu Mbacke alhamdulilah kooku waaw sëñ Abo waaw Alaaji Abdou Khadir Jili Mbacke moom sëñ Fallu Mbacke mi ngi noonu du toog ci wetu magam sëñ Modou Bousso Mbacke waaw sëñ Modou Xaban Mbacke ibnu Alhaaji Mouhamadul Fadal waaw waaw waa kër Alaaji Fallu Mbacke dongo yu mag yi ak Alaaji Murtala Mbacke moom sëñ Fallu moo nekk nii taalibe bu nangu la ci kër gi moom itamit di sunu wëllëre waaw jërë ngeen jëf Mbacke waaw Seex Ñang ci daari kaamil ca kër Ñang moo nekk noonu toog moom it di taalibe bu mag ci kër gi waaw sëñ Jili Mbacke mi nag jëlaatal ma ko bu baax moom itam sëñ Jili Mbacke mi jëlal ma ko bu baax ba lay sa moom it yàlla na fi dollee yàgg bu baax a baax ak i magam ak i rakkam ci barki Serigne Touba. moo ko woote ngir ganam gu tëdd gi muy teeru muy Abdou Diouf. mboolem waa kër sëñ Fallu Mbacke ñi nag ñoom ñëpp ñu ngi nii teew seeni mag ak seeni rakk ñoom ñëpp ñu ngi nii teew. wuy si ci kër gu mag gi nga xam ne nii Alaaji Abdou Khadir Mbacke moo leen fi woo ngir teeru ganam gu mu fonk muy Abdou Diouf ñoom ñëpp teew nañu jërëjëf. borom yàggal ko suñu kanam bu ànd ak wér dañu yàgg topp ci gannaawam mu yàgg nu jiite sama borom def ci jàmm ak salaam ak xewal yéene ci Abdou Khadir lépp yal na ko yàlla yàggale ci dara ji sëñ Tuubaa Mbacke lépp lu mu yéene ci yoon bi yal na ko yàlla may wér fan gudd woon sa faw ci dara ji sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom day ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf kàddu yi tëdd yooyu ngeen dégg Alaaji Baara Mbacke ibnu Alaaji Fallu Mbacke moo ko ci jokkali tabarakallah ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci teewaay bii ngeen teew fii ci kër Serigne Touba gii ànd ak Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke moom Alaaji Falilu ak i rakkam ñi fi teew cobatu sëñ bi nag ñi ngi nii toog danaa jomay waaw sëriñ Abo Mbacke ngi nii toog sëriñ Abdou Fatah ngi nii toog sëriñ Mourtada Mbacke ngi nii toog sëriñ Jiile ngi nii toog sëriñ Xalila ngi nii toog sëriñ Mamor Mbacke moom sëñ Falilu mi ngi nii toog sëriñ Modou Xabaana ngi nii toog sëriñ Cheikh Oumy Mbay Mbacke mi ngi nii toog ànd ak njobootu kër gi nag mag ñi ñoom ñëpp ñu ngi nii toog Alaaji Damkan Alaaji Mor Gueye Alaaji Ibra Mbay Alaaji Mat Saxeer Mbay Alaaji Sëriñ Bousso ak njaboot gi gépp daal ak waa daayira bi